billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ñi ngi leen di nuyu rawatina ñi ñuy topp ci Facebook waa kër Serigne Afia Bousso ñi indiwaat beneen tomb incha allahu rabbi ngir di waxtaane dund ak ay jikko yi sunu maam ju baax jooju di Serigne Afia Bousso incha allah ñu ñëw ci beneen tomb incha allah ngir fas ko yéen a indi démb ñu ngi taxawoon ci indil leen cosaanul Serigne Afia fi mu bokk ci askanu Mbusoobe ci ak tënk bu gàtt leeral leen fa mu jógee ci bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sabab si ko indi Jolof ak bi ko indi Saalum bi mu ñëwee ba Saalum nag ci naawel ñu ngi agsi woon ci Serigne Mbusoobe foofu la am Serigne Afia Bousso foofu la gane àddina ci atum 1867 dëppoo ak 1284 ci Hijriya ginnaaw bu mu ganee àddina nag mi ngi ganee àddina ci soxna su baax bu ñu wax soxna Mati Ñang di doomi Serigne Thierno Korko soo ko toppee dañuy bokk ñetti mbokki ñangeen yooyu ñuy wax Serigne Abdou Yaatma ak Samba Yaatma ak Demba Yaatma ñooñu soo xoolee mboolem askanu ñangeen ñett ñooñu bokk ndey ak baay fa la ñuy bàyyi ko askanu ñangeen nag xam ngeen ne askan yu baax yi ci Sénégal yëpp fa lañ bàyyi ko ndax maam Aram mi nga xam ne moo meññi ñëpp soxna Aram Ñang mi ko meññi xam ngeen ne ci askanu ñangeen la bokk niki noonu foo dem ci Sénégal ci askanu ñangeen woowu nekkoon Jolof ñu baax lañ ñoo xam ne ñu baax lañ soxna Mati Ñang nag ñu ngi ko denc ci Mbàkke Jolof fa nga xam ne fa la génn àddina ñu denc ko foofa ca Mbàkke Jolof boo dem daara ñu ngi ci wet yooyu barab ba Sëriñ Alhaaji Baara Mbàkke moom moo ko yeesalaatoon di soxna su baax soxna soosu di soxna Mati Ñang nag xam ngeen ne jële nañ ci nettali Sëriñ Modou Thiawda mu ne maam Ousmane Sy Serigne Ousmane Sy di waajuru Alaaji Malick Sy njëkkoon na koo denc ba suñu borom may ko fa sax benn doom bu ñuy wax soxna Faati Sy waaye wax nañ ne soxna Faati Sy nag dafa teel a génn àddina ci ak ndawam wax nañ ne sax moom loolu ci lii sabab si mooy bi ko sëriñ bi yoree dafa bàttale woon ne gént na moom suñu borom xamal na ko ne am na leer gu war a bàyyi ko ci soxna si ci ay doomam yoo xam ne dañoo nar a ràññiku ci àddina bi dañoo nar a doon nit yàlla te ñooña duñ ay njabootam ba taxoon mu dénkaane ne nañ ko jox Serigne Mbusoobe kon ñu yàgg a baax lañ ñu yàgg a doyloo yàlla lañ xol lu baax loolu yor soxna am lu la ci sunu boroom xamal ci njaboot gu ci war a bàyyi ko te yow njaboot googu warut a bàyyi ko ci yow tax nga tànn keneen jël ko loolu ci ngëneel la loolu ci cosaan la moo tax soxna Mati Ñang moomu mooy waajuru Serigne Afia nag ñii la bokkal waajuru jigéen ak waajuru góor soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Fallu Serigne Ibrahima Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Abdou Kharija Bousso ak Serigne Alhaaji Tamba soxna Awa Bousso mooy waajuru Serigne Fallu ak soxna Marema Kunta ak Serigne Afia Ñang mi nga xam ne mooy mag ci Serigne Fallu Serigne Afia Ñang mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mouhamadul Mahmoud Ñang ak soxna Marema Kunta mi waajuru soxna Mbenn Sill mi waajuru Serigne Alhaaji Seck ak Serigne Mokhtar Sill mi jur Serigne Galas Sill ak Serigne Touba Sill ak seeni njaboot kon Serigne Afia ñooñu la bokkal ndey ak baay soxna Awa Bousso nag moo ko mag waaye moom moo mag Serigne Ibrahima Bousso ñi bokkal baay askanu Mbusoobe bi daanaka Mbusoobe yi nga gis fii ñëpp ñoo bokk baay wax naa la dale Serigne Afia Serigne Seexu mooy tawu Serigne Mbusoobe Serigne Mbàkke Serigne Mamma Serigne Masamba Fati Serigne Masamba Kanni Serigne Mbàkke Kanni Serigne Omar Jëmbu Serigne Aliou Jëmbu ñoo ñëpp ñook Serigne Afia ñoo bokk benn baay bu dee ci jigéen ñi soxna Aminta Kanni mi waajuru Serigne Abdul Xaadir ak soxna Maymunatu Kubra ak
ay jigéen ñu bari ñoo xam ne ñi ngi fi mel ne soxna Yaasin mi waajuru sëriñ Xaas, soxna Astawaalo mi waajuru sëriñ Seex Astawaalo moom Maam Mor Jaara ak ñu bëree bëri daal ñoo xam ne ci askanu Mbusoobe ñoo sëriñ Afia ñoo bokk benn baay. yeneen Mbusoobe yi tamit sëriñ Saa Buso meññi leen ñoo bàyyi sëriñ Afia dañoo bokk baay muy waa kër sëriñ Saa Buso ñu gën cee xam sëriñ Mor Soxna Buso di ku baax ak sëriñ Baara Buso, sëriñ Moussa Buso, mbokk yi nga fi gis ñëpp kon sëriñ Afia daal bokkum ñëpp la ci wet googu. su dee ci askanu ñangeen tamit ni ngeen gisee sëriñ Afia Buso soxna Mati Ñang moomu ko jur nee naa la ñetti mbokk yooyu yëpp ñoo meññi kër ñang ñoo meññi Tiwaawoon ñangeen ya fa nekk di waa kër sëriñ Mansour Si ak waa kër Alaaji Abdou Aziz ñoo meññi tamit sunu maam sëriñ Góor Saane Ñang mee nekk ca Get ñun ñëpp sunuy bokk lañ ci wàllu ñangeen kon noonu la demee. kon ci ñooñu la bàyyi ko ci askan yu baax yooyu la bàyyi ko moom sëriñ Afia. kan lañ tuddee sëriñ Afia ñu ngi ko tuddee sëriñ Afia Ahmad Ñang. sëriñ Afia Ahmad Ñang di ku baax di nit ku baax koo xam ne moom la ko sëriñ Bousso bi tuddee. wax nañ ne sëriñ Touba sax nee na ko su fekkoon ne maa lay tudd day sëriñ Afia moomu laa lay tuddee du ma ci soppi dara ci kila sa baay tudd ndax nit ku baax la woon. ndax nit la ku waa Jolof bàyyi woon xel koo xam ne ku yéeme la ci ijaaba ku yéeme la ci xam-xam ku yéeme ci ragal yàlla ba lu bari ci diine yi nga xam ne moo nekk ci Jolof moom moo ko dëgëral moo ko samp. ndax sunu borom dafay doyloo askan wu baax rek ndax dafay doyloo maam yu baax rek déedéet sunu borom it bëggul kuy nekk di sellal sa bopp waaye bëgg na kuy nekk di waxtaane lu baax. fala tusakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa loolu suñ ko waxee yow booy waxtaan ci ko xam ne ku baax la te muy sa maam man naa am nga am yëg-yëg ci aay boobu waaye bu la neexee tamit nga sukkandiku ci wa amma bi ni'mati rabbika fahadis su xéewal ñëwee ci yow da nga koy waxtaane rawatina borom jikko ju baax joo xam ne tey ndaw yi manqué nañ repère bu ñu dellu. kon noonu foofu la sëriñ Afia Buso bàyyi ko ci waajur yu góor ak waajur yu jigéen. ñu ñëw nag ci li nga xam ni ma la ko waxee nit ki suñ ko wutalee waajur yu baax tànnal ko dañ ko war a nag jaarale ci yoonu yar nag li ci jiitu mooy nga xamal nit ki ndax nit ki xamut ñi xamut mënuñoo yem mukk ak ña xam nit lu mu baax da koy jaarale ci yoon wi ngay jaarale nit li koy tax a doon nit. ndax sunu maam Adama bi ñu ko sàkkee sunu borom li mu ko njëkk a def mooy xamal ko wa allama Adama al asmaa kullaha mu xam lu malaayka yi xamut tax malaaka yi ñee ko ci loolu moo tax moom doomu aadama mën naa gën a for malaaka ngir ci ak góorgóorloom ci digganteem ak boroomam loolu lu wér la. moo tax sëriñ Afia waajuram nag daf ko daal di bi mu matee dal jàng nag da ko jébbal magam da koo dalal moom sëriñ Bousso ba noppi nag jébbal ko magam ji ñuy wax magam sëriñ Mbàkke Bousso mu sax fa ab diir di fa jàng alquranul karim waaye diir bu gàtt nag bi nga xamee ne sëriñ Bousso bee sëriñ Touba ñëw na Mbàkke te maam Astawaalo bàyyi ko fi mu sant sëriñ Bousso bee ngir mu jële ji ko naawel ngir indi ko Mbàkke ba mu ñëwee ci am nañu wax ne atum 1882 la wala 1883 lu ci mën a am rek date yi histoire moom dafay seet ay date rek yu wuute mu wax ko lu ci mën a am ci at moomu ci la ñu jébbal sëriñ Afia sëriñ Touba waajuram jël ko jébbal ko sëriñ Touba moo seereel sëriñ Bousso bee seere su am solo soo xam ne waajur yu nekk war na ca bàyyi xel sëriñ Touba dafa wax ne sëriñ Bousso bee sant naa ko ndax képp ku ma jox rek ci njaboot damay fekk mu doon ndab lu ñu raxas ba mu set nga xam ne man duy ci rek laay def. kon li sëriñ Bousso bee taxoon bi nga xamee ne lislaam jihaad la laaj mu jël jaaseem bi mu demee ba gis sëriñ Touba xam ne kii mën naa yeesal lislaam mën naa xettali jamono mën naa ràmm xeer yi ba ëllëg dafa daal di def tawassul ci boromam ni ma ko nettalee woon ci bind bi jàll ci ne du ma samp kër mukk te sunu borom xamaluma ñi may jur ñuy doon wàll yi ñooñu nag mu ko doon def lu ko tax mu ko doon def waajalal sëriñ bi ay kàngam yu mu ko jox ngir ñu jàppale ko ci liggéey bi ndax xamoon na ne sëriñ Touba mooy ràmm jamono sunu borom xamal ko loolu tax 1867 la gane àddina ñu jébbal ko sëriñ Touba ci atum 1882 wala 1883
kon ñi ngi yamandi foofu incha allah bu subaak jàmm ñu dugg ci beneen buntu ci buntu jikko yi sëriñ Afia asalaamaaleykum wa rahmatullah